Assalamualaikum warahmatullah. Noo ngi nuyu ñëpp di ziaré ñëpp di ci jiital sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal fan gudd lool gu ànd ak wér di ko ñaanal mbokk julit yëpp ak mbokk talibé yëpp ci tënk rek lu am solo li nga xamné ci liñ fas yéene sànni suñuy kàddu donte ñaari minute muy taxawaay bu am solo muy ad-dawratu at-takwiniyya bi nga xamné Touba ci kanam mi ngi koy taxawé di ci gëna jappalé serigne daara yi di leen ci tekkantal ci ay façon yu bare ni ko ñepp di waxe rek mën nañu wax ne day naan go xamne day yok aw mar mbir la mo xamne bokay dégg té duggo ci ña nga xamne tax ño ca nek buñ aggé lan lañ fay jëlé da lay xawa jaaxal ndax da ngay yaakar na yow jang nga ba nopi waye bo fi ñëwé rek daanaka da ngay nangu ne da ngay soga tambali wat kon xam-xam la bo xamne ñepp ko wara wuti ni nga xamé ne jang alquran ñun ñepp daf ñoo war te jang nañu ne jëm ko xarañe mom ku nekk day fardu ayn ci yow fardu ayn nga xam ku nekk dang ca wara taxawé kon dal képp ko xamne yaangi jang alquran dama jëlale serigne daara bi nga xamne mom neena day joxewaat xam-xam bi waye ki nga xamne sax dafa jël ab jukkeem fasiyene jang donte day ñaari sar muy falax ak nas warna jema jok xam ahkam ya ak nama koy jange ngir am njangam mëna deppo ak njangum yonente bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam kon ci teunk dal ñun ñi nga xamne jaar nañ fi lañuy recc moy rek yeex ge jaar te xam nañu ne li tamli ma la bo xamne dañ ko jox ku nekk ci ñun nak wara yok say jéego ak sa man-man ngir mëna ag fo xamne bo agul ci ag waaba itam dang ci mëna am ab yóbbal bu maga mag kon dal no ngi sant bu baax ak gërëm di xamne li liggéey la bo xamne ni amna solo lol yalla mi nga xamne